bàyyi ci xel bu baax ndax mën nga cee fekk njariñ. asalaamaaleykum. dafa am génn góor goo xam ni dañ koo laajoon ni ko ana lan ngay laabiiri sa doom bu demee ba toll ci jël soxna. mu ne leen dama koy woo ni ko yow sama doom, jigéen ji ñu la jox kat dafa bàyyi baayam, bàyyi yaayam, bàyyi ay magam yu góor, bàyyi ay magam yu jigéen. loolu lépp nag da koo def ngir yow rek, yaa tax mu bàyyi ñooñu ñëpp. mu ne ko kon nag na nga fexe ba ñooñu mu bàyyi nga wuutu leen ba du jooy mukk bàyyi gim leen bàyyi. loo am solo la. bàyyi googu nag jubluwu ci koo xam ne da ngay sëyi rek woowatoo sa baay, woowatoo sa yaay, woowatoo say mbokk, dematoo fa. jubluwu ci loolu. waaye lim ci jublu mooy comme da ngaa nekkoon ci sa kër waajur, yàlla dogal tey ñu muur la nga sëyi, nga won ginnaaw kër ga dem nekk ci geneen kër, kin la booleel bu la muñalut, jàppalewu la, saw nekkin ci kër googa dina metti lool. kon nag loolu lay wattandikuloo doomam. kenn ku nekk ci ñu nit war na ko bàyyi xel, xam ni nga fonke ñi nga nekkal, fonk say mag, fonk say rak, fonk sa baay, fonk sa yaay, noonu nga war a fonke kin la jox, ndax yooyu nga am moom am na ko te da leen a bàyyi ngir yow.